بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين مندخ خمغا جسغا كيغا خاني داي ويد ديني دينك موي جزاء باي règle pay jëf koku ci tour diine la bok diine dana firi luñuy jaamo yalla ci loxa diine day firi itam ak pay yawmu diin gisu pay ba diin pay de nga kama tadinu tudan fa zalika koku nga xamni day weddi deki ku weddi pay moy ki weddi ni ken du dundu ñaarel al-akhirah du dik alladhi moy ki nga xani yad'u al-yatim da fay bama xirign de nga not ko ci akam nangu ko ci ay loxom yadfa'uhu an haqqihi bi'unfin dafa'ahu bi'unfin da'ahu yad'uhu moy dafa'ahu bi'unfin moy bama ci wolof mana jeñ gu andul ak teylum bama x lako wolof jo kon yad'u al-yatim moy bama xirim wala yahuddu tadu kha du ñaaxé du santane bopam wala kenen ala ta'amil miskin ci jox miskin ñam sarax miskin ñam sax duko def duko digle fawailul lil musallin koko nak neena moy kan neena ma ngi wacc ci as ibn wa'il ak wala ñu ni walid ibn mughira ñaari yefar yi nga xane ben musulena yes ñok abou jan ci makka fawailun mugal lil musallin ñal na ñey julli ladina ñi nga xani sahuna ñuy joom lañu an salatihim bay seeni julli wacc julli bañ ko def neñu ndok ba mu niwul alladina hum fi salatihim sahun sunon mbugal ñal na ñey julli ñi nga xani dañuy joom ci seen bir julli kon ngal lan nun waye mu ni dañuy joom wacc seen julli mana dañ ko dul faale ba wacc ko duñ ca jaari ha lolu melaw kefer la amma julli joom ci bir ndem yonenti lay dal yonenti bi don julli takusan batis bar ci keur ga joom selmal ci ñaari rakka ñe ca ganawam ñu ni ko ben way ñew xam ga zul yadin ni ko te abubakar ak umar nga fa ñepp ragala aduni ciel xamuñu lu xew la luy doora xew ci dinem ndet mom nak jazur la mu dal di ko ne aqasarta salata am nasita ya rasulullah da ngay wañi julli gi wala da nga fatte muniko lam ansa walam tuqsar fatte wu ma te ken du ko wañi muniko ah kay qad kana bab amna ci lopp bi yonent ni len wa asad aqun ma qalat al yadayn ndax li al yadayn wax deug la ñuniko naam mo daldi ah daldi delu ci julli wat ñaar rakka sujud ba'da salam setal kon fawilun lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna law wa yaqul fi salati bunun fi salatihim sahuna ken du ci mucci kat ñi nga xamni danañu joom mana wacc julli bañ ko faale rek moy an salatihim sahuna alladhina hum yura'una ñi nga xani dañuy ngistal ci lañuy def lu bax yalla taxul ويمنعون الماعون تأمننا أمننا يتناي لو خاني دنا تخ ماعون دني كوي تري نجفن دا يوسف أبل ما باك يلا تري أبل ما نبو نتك أتنول نجفن دا يلو أبل صدق على مدف تجا خان بيجا واني درا دلا كوي دلو كناي بأتنول لولو نخدنا جرين كيانة كي على لام نخدنا سراخن نخدنا دندل جرين جيد مسيب أدنا لجنا توتي تشينجرين يلدوم آدم عن مرام lolé la wax kon nak la ko gëna reuy taxul ñuy wax alladhina hum yura'una btit wa yamna'una al-ma'un wa khumala lenen ludul ma'un su ko de kalewna abal ma kadir gi ma togg ci delo la wala abal ma jasi gi ma dag ci delo la mu bañ ndax nay koku dana ko jox reer ngir ni xamni amul reer